ñu tedd ñii Moulay Abdul Aziz Sy mu Sëñ Sidi Ahmed Sy mu Seydi Aboubacar mu Seydi Hadji Malick di nuyu bu baax Cheikh Omar Foutiyou Taal Sy mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil mu Sëriñ Babacar mu Seydi Hadji Malick toogaay bii de yàlla bég na ci yonent yàlla Muhammad bég na ci Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu bég na ci seen wajur yi bég nañ ci yal na yàlla gudd seen fan ñun de lii rek lañ leen doye ab sëriñ doo ko lekk doo ko naan da ngay xewle mu teewal la bégal la làmb poosam jox la loolu de la ñu xam loolu ñu xamit ci seen i maam Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh ak seen maam Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour ak seen maam ju baax ja Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu taxawaay bii nag ngeen taxaw nii ci seen kër maam yal na leen yàlla dolli dimbali di nuyu sama doom yi ci taabal ji di leen wàcc seen wàccuwaay sama njaboot lanu fa tabarakallahu papa Abdou mii moo ma fexe ba indi ma fi gis nga solu sax mbubbu waykat ndax dafa am teraanga yu mu doon yóbbu ci benn barab ni ma papa ñun kat dañ ñu waxoon Faas fa la ñu war a nekk ndax soppey Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh daayira shabab barakallahu di ñaan yàlla nag lu ñu fi wax mu néew mu bari yal na ko yàlla nangu ci daraja yeneen bi yaakaar naa Cheikh Omar da nga war a waxtaan waaw ñu jox la nga waxtaan moo gën waaw bi kalimati daanaka bëri set na waaw wala bi kalimati huwa al-Mustafa al-Mukhtar Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wa sallam al-Mustafa al-Mukhtar ta'alu bi khayrihi Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wa sallam هو المصطفى المختار moom dong la yàlla wóolu Cheikh Seydi Hadji Malick nee na min kulli wasfin hamidin hada ba'da tafdid rajaa al-baraya yawma muzdahami seen maam Hadji Mouhamadou Mansour Sy Malick ne Alaaji Mansour yar sa baay man nag maa toog Seydi Aboubacar Mansour wax ko ziar ba ñuy def ca daara ja bu ñu gàmmoo ba pare benn ñu jóge Louga ñëw ziar bu rëy Seydi Aboubacar wax ci sa wayjur Serigne Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha kaddu yu rëy ci moom la ma ca xam lépp maa ngi ko xamee ci Serigne Babacar Mansour moo tax ànd ak nitu yàlla man fi mu ne xamoon waa kër Seydi Djimil bu ñu toogoon mën naa waxtaan ci Seydi Djimil ndax Serigne Babacar Mansour wallahi parce que lépp loo xam ne lii xam na ko ci Seydi Djamil wax na ko rasulun hamidun hamidun wa muhammadun nabiyu sama fawqa sima kayna thawiya awalu man la balastu bi rabbikum ya ruhu warrahmanu kana munadiya wa kana nabiyan bi نبوتي عالما وآدم بين الماء والطين ثاويا وكان نبيا نبوة عالما وآدم بين الماء عرفت لسلمى يا باقي مغانيا
يطير ثانيا وقفت بها حيران من الليل الساعة أكاتب ظفرات الجوانح باكيا واني الإكل بتوتي أصائلها عن أهلها أين يمموا فسمى صلاة تجيب المناديا وكيف يجيب القول رسم مغفر فلا إلا ثلاث الأذابيا سنما منصورنا نترنم ينتي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى رمادا دارسا متخطعا كخط كتابي يخط المثانيا فكيف يجيب القول رسم مغفر منصر ما علينا خبر آيو إلا ثلاث الأذابيا يلسنا على أحسان بان بروضها فن ويبصن عنك الأكحوان المواضيا رسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق سماكين زاوية رسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق سماكين زاوية